ci iRadio. mbaa yéen a nga ca kurpeñ yaa ngi jalaañoo diggante Karim Wade Ibn Ablaye Wade Thierno Alassane Sall ak Amadou Ba lii bés bi la journée coowal ñaari nationalité yi ko topp moom Karim Wade moo yëngal gësam waxtu wi réewum Sénégal laa lay wax ni te Thierno Alassane Sall daal moo lakk daay gi yëgle kaay groupe média bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg réewum France nag génn nañu bataaxal dëgg ngir leeral ni Karim Wade moom renoncé na ci nationalité mu France waaye taas Thierno Alassane Sall fi mu jàppoon daal ba tey bàyyi ko déedéet ndaxte ginnaaw bu mu nakarloo bu baax a baax ni réewum France suubee loxom ci biir doxalinu réewum Sénégal njiital République des valeurs nee na Karim Wade ci boppam nag moo war askanu Sénégal gépp laa la wax ndaxte yow nan nga bëgg a jiite réew ba noppi yor ñaari nationalité lii daal la xamul daan an la fan la ko teg yëgle kaay groupe média bi ne ginnaaw coow lii lépp jib ci kaw moom Karim Wade Ibn Ablaye Wade dal na ci kaw Thierno Alassane Sall ba noppi di tuumal Amadou Ba mi candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ndaxte nee na coow lii lépp lu ji njàg daal mooma yëgle kaay groupe média bi ne ñaaw na kay ba noppi diggante Karim Wade Thierno Alassane Sall ak Amadou Ba te nag boo sàggee dafay gën a ñaaw ndaxte Karim Wade nee nag Amadou Ba nag spécialiste des coups bas ndax nag coow lii amee lii lépp daal loxom génnu ci bés bi la journée moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi kay bëgg-bëggam dëgg mooy génne Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ci élection présidentielle yi lee ci 2024 gii ñeenti argument yi mu teg ci kaw table conseil constitutionnel lépp bés bi la jour mu ngay faram-fàccee benn par benn enquête ne xeex bi kay ma ngay mel ni tulleeg ma laa lay wax ni diggante Karim Wade ak Thierno Alassane Sall ginnaaw coow ñaari nationalité Karim Wade ñuy jàppaajoo nga ci Sénégal libération ne tas kay ak Karim Wade waxtu yu daal guerre totale la ñu nekk lii ko yéen rag bi kay door na laataa ñuy xam dëgg ñan ñooy bokk am dëj ci élection présidentielle 2024 yi ndax conseil constitutionnel fii ak yu dul yàgg dara dina ci leeral Walf Fadjri ne ginnaaw coow luy lépp jib ci réew mi Karim Wade daal day fooy suñu xel mu niru si di constitutionnaliste ci Walf Quotidien conseil constitutionnel kay ci boobu moo deful liggéeyam laa lay wax nii lii waral nag coow luy lépp di jib ci réewum Sénégal vox sobi ne coow li koy mooy réewum France mi bëgg forcé par la force Karim Wade ci élection présidentielle 2024 gi lii tax nag ba Thierno Alassane Sall ak gaa yu bëri waxtu wi naqalu dëgg laa lay wax nii ni réewum France kon dugale loxoom ci doxalinu réewum Sénégal ndax da jàpp na ne ko du dëgg du yoon l'observateur ne ginnaaw recours yeeg réclamation yi ci kaw table conseil constitutionnel dossier yi yëpp waxtu wi mu ngi ci loxo juróom-ñaari kilifa yi nekk ci conseil constitutionnel laas ne Mamadou Badio Camara kay ak i naataangoom la askanu Sénégal gépp di déglu ndax ñoom la gars yi topp waxtu wi ngi ñu réer dëgg laa lay wax ni ñan ak ñan ñooy dem ci élection présidentielle 2024 gi le terme mën a fi ak ay weer yu néew rek des ngir njiitu réew mi Macky Sall jóge ci boobu réewum Sénégal processus électoral bi daal waxtu wi lépp jaxasoo tribune yéene kaay ne ginnaaw bëgg-bëgg Aminata Touré ak i naataangoom nga yëg nga ñàkk yëg seen combat bi daal ñàkk nañ ko bu yàgg laa lay wax ndaxte du mujj fenn ginnaaw coow li lépp jib ci Sénégal professeur Babacar Gaye ci Vox Populi ne nan la juridiction bu mel ni conseil constitutionnel bëgg yam rek ci ay compte parrainage ndax li war dëgg moo liggéeyam daal war na weesu foofu moom professeur yamu ca ndax lee nag li war daal moo ñu taxaw ba noppi càmbar fichier électoral bi ginnaaw coow li lépp laxasu ci te muy coow loo xam ne am na fu muy tàmbalee waaye daal amul fu muy yem Babacar Fall bu grade ne problème bi kay door na keroog ba daaf waxee ni données ci fichier bi daal amul mise à jour njiital grade ne problème bi kay bés boobu la door ba suru jan yàllay tey Vox Populi les échos libération ak bés bi la journée Ousmane Sonko raxasunu ba set wicc ginnaaw bataaxal bi Aminata Touré génne ak i naataangoom jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall ndaxte moom maire bu Ziguinchor ne coow li nag yëgul tinul moo tax mu ne bu ko ci kenn tudd nañ ko ci génne ba set wicc la lay wax bés bi la journée réero daal am na diggante Ousmane Sonko Aminata Touré ak i naataangoom ñoom ñi sàkku ñu amalal parrainage wala boog ñu bëtal élection yi ba jëmi jamono les économies moom maire bu Ziguinchor kay nee na li mu yëgul tinul lay bañ ñu dugal ko ci looloo tax muy sàkku ñu génne turam ci coow li nga xam ne jib na ci Sénégal ginnaaw bataaxal bi gars yi jagleel président Macky Sall source waa ne coow li kay mooy Pastef kay yëg na dëgg la lay wax nii bataaxal bi gars yi jagleel njiitu réew mi Macky Sall ndax keroog bu ñuy amal ndaje bi ma nga amee ci teewaayu Moustapha Sarré moom directeur école du parti Pastef nee na donte signé nag bataaxal bi waaye amul woon temps dëgg ngir waxtaan ceeg maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko Tribune yéene kaay ne ginnaaw sàkku def yéene gars yi ñu bëtal élection présidentielle 2024 yi njiital gëm sa bopp nee na andu ci mukk ndax bëgg-bëgg mooy dat wu ñu jàpp élection daal ñu amal ko mu jeex ñu jàll ci leneen yëgle kaay groupe di média bi jox kàddu gi Fadou Thiam mu ne saa wu ñu nangulee dossier bi ñeel nationalité bu Karim Wade waratuñu bañal dara Bougane Gueye Dany Aminata Touré ak seen naataango ndax war nañ leen may dëgg seen sàkku def jëm ci conseil constitutionnel bés bi la journée bu dee candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi premier ministre Amadou Ba ma nga ca Casamance njiital demee sa maintenant membre bi rekk ma nga ca Fouta ginnaaw tournée gu muy amal ca Ourossogui Kanel jàpp Matam ngir waxtaan ak askanu Fouta gépp yëgle kaay groupe E-Media bi ne njiital demee sa maintenant kay membre bi rekk ma nga yaatal bànqaasu Amadou Ba yi ca Fouta ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak fépp
fépp ci Sénégal droit de l'homme si na seen baat ci kaw ndaxte Seydi Gassama ak i naataangoom neeruñu seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu bàyyi Cheikh Oumar Anne ak Abdou Karim Gueye mi ñu tëj ci kaso bi ginnaaw bu ñu naqarloo bu baax a baax longue détention yi amee ci kaso bi Le Soleil ne fukki projet ak juróom benn la Ageroute samp ci Ndakaaru capitale bu Sénégal te loolee lépp juróom-ñaari téeméeri milliards suñu koppar daal lañ ci dugal ñu dem ci Libération ak mairie bu Guédiawaye ak benn entrepreneur buñ naan Ibrahima Ndaw ak cool 4 millions yi nga xam ne moo jib seen diggante ndax mairie bu Guédiawaye moo juum envoyé ko entrepreneur bi di Ibrahima Ndaw waa ji laa ngi ne du ko delloo gars yi nag jël mbiri yóbbu ko ci kanam autoatekaay ji Sénégal ba waxtu wi moom Ibrahima Ndaw mi yoon daan na ko ba noppi jël bracelet électronique yi takkal ko vox bi ne CAN Côte d'Ivoire 2023 gi supporteru Lébu gi Ale Casa ak 12e Gaïndé ñoom ñëpp ñoo àndandoo ak askanu Sénégal gépp man ko wuti waat ndam li ca Casamance bés bi la journée jongante Sénégal ak Cameroun ni ki ëllëg la ci aljuma gi laata muy dikkaat ci jongante yi jàll diggante Cameroun ak Côte d'Ivoire les écoles waxtu yi kay coolu rëy moo jib ca Côte d'Ivoire ginnaaw supporter yi nga xam ne ñoo koy totolaani ndax waxtu wi daal jotee ci biir stade yi ba nga mel ni taw bu góor bés bi la journée moom la dëggeer numéro 2 ginnaaw coowal escroquerie visa gi jib ci koom gis nañ ko ca France waaye complice bi di Salam ba tey daal des nañ koy tegi gët ku iñaane sa ndoonu sa deewin ñaaw l'observateur yéene kaay ne benn soxna moo jàpp benn xale bu am ñetti at dam ñaari loxo yi ginnaaw jëfam gi l'observateur ne soxna si nag ay weeri kaso yu dul tëdd lañ ko fëgg mais da ngay seet loolu rek